أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab. fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab incha allahu rabbi suñu paree si nahwul waadi incha allahu rabbi dinañ jël ajurumi wala ñu jël mulhatul i'rab wala alfiyatu ibnu malik wala laamiyatu tullaab wala qadru nada wala wuldu boon incha allahu rabbi. ala kulli haal canal bi moom pour nahwu kese la incha allahu rabbi canal bi pour nahwu kese la. bu fekkente ne pour jàng lugatul arabia mooy langue arabe firi bi yooyu incha allahu ubbi nañ beneen canal bu ñu ngi koy tuddee Arab TV canal boobu dañ fay jàngale ay langue dinañ fa jàngale ay langue dinañ fa jàngale tamit ay yeneen fànn di jëm si balaaxa mantiq luga arud mustalal hadis ilmul miras ilmul balaax yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ ko jàngale foofu mais nag foofu par ndànk-ndànk la ñuy def par matière la ñuy jël matière bi bu jeexee ñu jël beneen matière bu jeexee ñu jël beneen matière incha allahu rabbi. moo tax fekkente ne loolu yittal na la ñu ngi lay ñaan nga dem abonné si seen boobu boo tappee Arab TV rek incha allahu rabbi ñu ngi ko gis Arab TV. léegi bu ko defee nag tey suñu leçon tey mooy al maqsuur wa ahwaali i'raabihi. bu ngeen seetloo suñu leçon bi paas ñu ngi soon si manquus jàng nañ manquus mooy bépp ismu boo xamante ne mujjantal ba yaay la boobu la ñuy wax manquus jàng nañ ko suñu leçon bi passé. mais nag bu ñu maqsuur nag tey moom la ñuy jàng maqsuur mooy bépp tur boo xamante ne mujjantal ba mu'talul aaxir bil alif boobu la ñuy wax maqsuur. exemple al fata al asa al aza al ida gis nga boo xoolee yëpp mujjantal ba alif la mu'talul aaxir boo xoolee yëpp mu'talul aaxir la kon mu'talul aaxir bil alif la kon bi yi la ñuy wax al maqsuur. bépp tur boo xamante ne mujjantal ba mujjantal ba alif la lu mel ni fata asa aza al ida yii la ñuy wax ismul maqsuur la. ismul manquus mooy boo xamante ne mujjantal ba yaay la moom lañ jàngoon ci leçon bi passé. waaw kon tey na ngeen concentré wu ci al maqsuur la ñuy jàng te al maqsuur wa ahwaalihi wa ahwaali i'raabi ak na lan mooy i'raabam nan lañ ko i'raabee fi mahalli rafi bu nekkee rafa ak fi mahalli nasb bu nekkee nasba ak fi mahallil jar bu fekkente ne jar la yaa incha allahu rabbi moom lañu fas yéene joxe tey. léegi nag xam nga ñett partie la fii mooy gis nga benn ñaar ñett kon dama koy zoom tuuti pour mu leer après suñu paree ci partie bi ñu jëlaal beneen partie ñu zoom ko ba mu leeraat après ñu jël beneen bi après ñu zoom ko ba mu leer comprendre ngeen mais yëpp benn la. kon ñu commencé al amsilatu léegi ñu jël ñett yi gis ngeen voilà yaakaar naa ne baax na nii de bu baaxul tamit lu si kii rek après ngeen bind ko si commentaire yi gis nga fii dane naja al fata min al gharaq naja al fata min al gharaq gis nga naja al fata min al gharaq daatil asa daatil asa naalanil aza naalanil aza samita bi ida samita bi ida samita bi al ida gis nga boo xoolee ñett yëpp ñeent amsila yi mooy misaali ñeent misaali boo xoolee al fata al asa al aza al ida yi la ñuy wax ismul maqsuur yi la ñuy wax ismul maqsuur lépp lu nuroog yii nii fata asa aza ida moom la ñuy wax ismul maqsuur ngeen bàyyi si xel. léegi nag boo ko i'raab acca na ngeen ko bind xool leen seen kaye jël leen seen kaye acca i'raab bi commencé na. léegi boo ko i'raab na nga naan najal fata min al gharaq afwan léegi naja gis nga naja boo ko i'raab da nga naan naja fi'lul maadi mabni ala al fathi
فعل الماضي مبني على الفتح وهي مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر نجا gis nga am na alif bu fa nekk kon fata bi dañ koy taqdir si alif bi jàng nañ ko suñu leçon yële passé kon boo ko iraab da nga naan najaa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur najaa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur léegi al-fata mooy fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur bamtuwaat ko alfata mooy faa'il marfu'un alfata faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur xam nga faa'il dafa war a rafa normalement alfata yu la war a wax alfata yu mais loolu day diis mu ne alfata mooy gën a oyof moo tax boo ko iraab da nga naan alfata faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur léegi min al-gharaq min xarfu jarrin min xarfu jarrin al-gharaq majruurun bi min wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kasra baa ngi fii di la xullee bu daa min al-gharaqi kon wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi ma baamtuwaat ko najaa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur al-fataa faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur min al-gharaqi min xarfu jarrin al-gharaqi majruurun bi min wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi j'espère que comprendre ngeen ko dañuy jël suñu temps nag di ko répéter pour ngeen mun kaa bind mun kaa jàng moo tax dañ jël suñu temps fii tamit mu ne daatil asa gis nga daatil asa boo ko iraab da nga naan daa fi'lul maadi mabni ala al-fath fii moom fata bi feeñ na daa fi'lul maadi mabni ala al-fath kon wa taa'u taanis la taa'u taanis wa hurrikat bil kasr liltiqaa'i saakinayni wa hurrikat bil kasr liltiqaa'i saakinayni ñaari sukun ñoo fi tase gis nga daa at la waroon nekk daa at mais boo nee daa at day nekk sukun fii tamit sukun mu nga fi si al gis nga daa at al loolu ñaari sukun ñoo fay tase moo tax sukun bu waroon nekk si juburtaa bi ñu def ko kasra ko ñu ne daa atil asa qaalat imraatul aziz gis nga qaalat imraatul aziz si alquran moo tax xam nga waxul qaalat al imratu loolu day diis mais nga ne qaalat imraatu voilà qaalat imraatul aziz gis nga daa fi'lul maadi mabni ala al-fath fatha baa ngi fii di la xullee bët daa mu ngi nii fi'lul maadi mabni ala al-fath léegi wa taa u taanis la taawu jigéen la waaw boo fekkente ne fa'il bi mu annas la day am taawu taanis moo tax taa bi taawu jigéen la léegi taa bi nag lu tax mu kasra mu hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni parce que dañ kaa def kasra parce que ñaari sukun ñoo fi tase moo tax ñu def ko kasra ñu ne daa atil asa wa taawu taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni léegi al asa mooy fa'il bi al asa fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur lii mooy i'raab daatil asa ma baamtuwaat wa daa fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa taa'u taanis wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayni al asa fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al-alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne naalani al-aza naala fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax naala nii gis nga naala fi'lul maadi mabni ala al-fathi wan nuunu lil wiqaaya lañ koy wax nuunu lil wiqaaya wa nuunu lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi gis nga naala fi'lul maadi mabni ala al-fathi wan nuunul wiqaaya la wal yaay maf'ulun bihi nuunul wiqaaya insha allah rabbi mu ñëwee si alfiyat ibnu malik wala wuldubun wala mulhatul irab yooyu yëpp dinañ ko gën a leer dina ko détaillé foofu ba mu leer naññ ñeen si ñëw insha allah jarul yàqamti mais nuun bi na nga jàpp daal nuunul wiqaaya lañ koy wax yaay bi mooy nekk maf'ulun bihi
léegi al aza mooy fa'il marfu'un al aza fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur ma baamtuwaat ko naalani naala fi'lul maadi mabni ala al fathi wan nuun lil wiqaaya wal yaay maf'ulun bihi al aza fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la samita bi yàlla ida samita bi yàlla ida gis nga samita fi'lul maadi mabni ala al-fathi samita fi'lul maadi mabni ala al-fathi biya al baa harfu jarrin biya baa harfu jarrin waaw al yaay majrurun waaye fi mahallil mabni ala al-fathi fi mahalli jarri la majrurun mabni ala al-fathi fi mahallil jarri léegi al ida mooy fa'il marfu'un al ida fa'il marfu'un al ida fa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur ngeen bàyyi si xel kon bu ngeen xoolee ida aza asa alfata bu ngeen xoolee yépp la ñuy wax maqsuur parce que mujjantal ba ay ismu lañ mooy ay tur lañ mais mujjantal ba alif la gis nga aliful laazim moo fa nekk mooy fata asa aza ida yépp fa'il marfu'un ngay wax wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur kon fi mahalli rafi fii la fekkente ne ismul maqsuur mu nekk fa'il wala mu nekk mubtadaw rafa palaasu rafa lii moo i'raabam fa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur wala mubtadaw marfu'un waaw bu nekkee mubtadaw tamit jàng nañ dinañ si ñëw incha allah balaa moo compliqué si yan parce que bu nekkee mubtadaw tamit noonu la i'raab benn la parce que fii mahalli rafi la bu fekkente ne alfataa bi mubtadaw la woon da nga naan al mubtadaw marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif lépp dammatun muqaddaratun ala al alif ngay wax mana'a min zuhuriha at-ta'azzur bu nekkee si palaasu rafa waaw moo tax fii mu ne la fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur ngeen bàyyi si xel al fata al aza al ida léegi ñu ñëw si place nasb bu fekkente ne dafa nasb nag fi'lu ñëw fa'il ñëw léegi ismu maqsuur ñëw mu nekk maf'ulun ismu maqsuur bu nekkee maf'ulun tamit boo koy i'raab nasb bi da nga koy taqdir si alif bi moom daal taqdir la exemple fii mu ne gis nga najaytul fata min al gharaq najaytul fata min al gharaq ada'tul asa mana'tul aza la tusmit biyal ida gis nga boo xoolee fii yëpp al fata al asa al ida fii ay maf'ulun lañ parce que boo ko i'raab da nga naan najaytu yi moom wax na i'raabam du benn du ñaar fekkee da ngaa teel da nga naan najaytu rek fii la fa'il mais i'raab bi haqiqatan naja fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala al akhirihi mana'a min zuhuriha istighaalu al mahallin bi sukuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin wa ta fa'il mabni ala al dammi fi mahalli raf lii mooy i'raab najaytu naja fi'lul maadi mabni ala al fathi naja bi moom mooy fi'lu maadi bi tuu bi mooy nekk fa'il kon da nga naan naja fi'lul maadi mabni ala al fathi gis nga fi gisoo naja fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighaalu mahallin bi sukuni aaridin nga wax karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin wa ta fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi xam naa ne suñu leçon yi bi passé expliqué woon nañ ko ba mu leer nañ loolu lan moo tax sukunul aarid bi dugg fii ak taa bi yooyu yëpp jàngoon nañ ko même boo këroo i'raab bi rek i'raab bi tamit wax na ko pare parce que i'raab bi tamit firi na ko danga naan ko najaa fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha lu tax feeñu istighaalul mahallin bi sukuni aaridin place bi sukunu aarid moo fa dugg lu tax karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu waahidin parce que dañoo bañ ñeent xaraka tegloo si arab loolu dañ koy bañ moo tax sukun bu ñëw foofu te boo defee ñeent boo defee nga ne najayatu loolu boo ko waxee day mel ni benn xaraf la tel
nekkul xaraf la nekkul benn xaraf najaa bi fi'lu la tu bi mooy fa'il ñaar la kon nekkul benn xaraf yooyu expliqué woon nañ ko suñu leçon bi passé waaw na ngeen ko seetaan léegi alfata mooy nekk fa'il marfuun alfata wa taa fa'il taa bi mooy fa'il mabni ala dam fi mahalli rafi xam nga fi'lu bi ñëw na fa'il bi ñëw na tu bi mooy fa'il léegi alfata dooga ñëw mooy ismu maqsuur bi alfata mooy maf'ulun bihi mansuubun ngay wax alfata maf'ulun bihi mansuubun waaye wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ngay wax fathatun muqaddaratun ala al alif ba tey fathatun muqaddaratun ala al alif mana min zuhuriha ata'azzur alfata maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif ngay wax mana min zuhuriha ata'azzur min al gharaq min harfu jarrin al gharaq jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih li mooy i'rab bi najaa نجيت الفتى من الغرق نجا فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع الفتى مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر من الغرق من حرف جر الغرق مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره j'espère que comprendre ngeen ko bu baax a baax loo leen si comprendre rek bind leen ko incha allahu rabbi nañ leen tontu fii tamit noonu la adaatul asa gis nga adaa mooy fi'lul maadi mabni alal fath moom ak najaytu darabtu sharibtu yooyu yëpp indiwoon nañ détail yu leeraloon nañ ko bu baax a baax si leçon yi passé kon dañ koy résumer rek adaa fi'lul maadi mabni alal fath muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع مبامتواركو أدع فعل الماضي مبني على الفتح أدع فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد léegi boo paree nga ne watta fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi gis nga fi'lu ñëw na fa'il ñëw na léegi asa ndoog a ñëw asa bi mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'zur al-asa maf'ulun bihi mansubun وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر في تمنى لمن منعت الأذى جسنا منعت الأذى نجيت أدعت منعت يوب إيراب بند ليبوك إيراب دعنا منع فعل الماضي جسنا منع مويف نك فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد وبرينغاني وتا فاعل مبني على الدم في محل رفع مبامتواركو منع موي فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد وتا فاعل مبني على الدم في محل رفع boo paree nga naan watta fa'il mabni ala al-dam fi mahalli rafi kon fi'lu ñëw na fa'il ñëw na kon maf'ul moo ci tegu mana mooy fi'lul maadi bi tu mooy fa'il mooy taa bi mooy fa'il mabni ala al-dam fi mahalli rafi léegi al-aza mooy nekk maf'ulun bihi al-aza maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu lu mu ne la tusmit biyal ida la tusmit biyal ida gis nga la nahiyatun ngay wax la nahiyatun laaw tere la la nahiyatun la tusmit gis nga la nahiyatun la ta'kul la tashrab la nahiyatun ngay wax léegi tusmit mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi la nahiyatun min hurufil jazmi la ahadun min hurufil jazmi la jàngoon nañ ko si juzul awwal bi waaw di ngeen si ñëwaat insha allah rabbi léegi laa boo ne la nahiyatun tusmit fi'lul mudaari majzumun bi laa naahiyatun ngay wax wa alaamati jazmi sukun baa ngi nii gis nga laa tusmit day sukun bi feeñ na biya jaara majruur la bii harfu jarin biya jaara majruurun
léegi al ida mooy nekk maf'ulun bihi al ida mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur kon bu ngeen seetloo fata asa aza ida fii ay maf'ulun lañ kon bu nekkee maf'ulun da nga naan wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur wa alaamati nasbihi da nga naan maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur waaw bu fekkente ne dafa rafa dafa nekk fa'il da nga naan fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur j'espère que comprendre ngeen ko bu baax a baax voilà léegi jàng nañ raf fu mu nekkee fa'il ak fu mu nekkee maf'ulun mooy ismu maqsuur fu mu nekkee fa'il danga naan wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur ismu maqsuur bu nekkee maf'ulun danga naan maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur léegi nag ismu maqsuur bu nekkee jaar majruur bu jarre xarfu jar bu si duggee moom la ñuy indi léegi gis nga fii mu ne raditu anil fata gis nga raditu anil fata an bi dugg na si an xarfu jarrin la moo tax mu ne raditu anil fata ittaka'tu alal asa ittaka'tu alal asa salimtu minal aza salimtu minal aza intasartu alal ida intasartu alal ida boo xoolee tamit fii fata asa aza ida noonu rek la gis nga fata fii fata la wax fii fata la te fa'il la du benn fii fata la wax gis nga fii tamit fata la asa aza ida yépp te fii maf'ulun la fii tamit fata gis nga fata asa aza ida yépp noonu la fii jaar majruur la kon i'raab bi moom mooy changé léegi boo koy i'raab da nga naan raditu ittaka'tu salimtu intasartu yépp benn la moom ak najjaytu adaatu manaatu darabtu sharibtu benn la raditu da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin wa taa faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi léegi an xarfu jarrin alfataa jaar majruur ngay wax alfataa jaar majruurun waaye wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ngay wax wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur gis nga fi mahalli jar anil fataa wa alaamati jaar majruur ngay wax an xarfu jarrin alfataa majruurun bi an waaye wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur ma baamtuwaat ko raditu anil fataa raditu rada mooy fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin boo paree nga ne wattaa faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi anil fataa an xarfu jarrin an bi mooy xarfu jarrin al fataa mooy nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur vitamine noonu la ittaka'tu ala al asa ittaka'tu mooy fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin wa taa faa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi mu baamtuwaat ko ittaka mooy fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin boo paree nga ne wattaa faa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi alal asa ala xarfu jarrin ngay wax ala xarfu jarrin al asa majruurun bi ala waaye wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alif ngay wax wa alaamati jarrihi kasratun muqaddaratun ala al alif manaa min zuhuriha at-ta'azzur nga bàyyi si xel fi tamit noonu mu ne salimtu minal aza salimtu minal aza i'raab bi tamit benn la salima fi'lul maadi mabni ala al fathi salima fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin
والتاء فاعل مبني على الدم في محل رفع. من الأذى من حرف جر، من حرف جر. الأذى جار مجرور وعلامة جره كسرة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. yaakaar naa ne comprendre ngeen ko. fii tamit noonu la intasartu alal ida, intasartu alal ida boo ko iraab tamit iraab bi benn la. intasara fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala axirihi manaa min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuni aaridin nga wax. karaahatu tawaali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin boo paree nga ne wattaa faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi. ma baamtuwaat ko intasara فعل الماضي مبني على الفتح. انتصر فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره، مقدرة على آخره منع من ظهورها، منع من ظهورها استغلال محل، استغلال محل، استغلال محل بسكون آرد، بسكون آرد. كراهة توالي، كراهة توالي أربع متحركات، أربع متحركات، أربع متحركات فيما هو، فيما هو ككلمة، ككلمة واحدة، واحدة. لما إعراب، لما إعراب انتصر. boo paree nga ne wattaa faa'il، wattaa faa'il mabni alal dammi، mabni alal dammi fi mahalli rafi، fi mahalli rafi. jeex na. léegi alal ida nga ne ala xarfu jarrin، ala xarfu jarrin، ala xarfu jarrin. léegi al ida nga ne majrurun bi ala، al ida majrurun bi ala waaye wa alaamati jarrihi، وعلامة جره كسرة مقدرة، كسرة مقدرة على الألف، على الألف منع، على الألف منع من ظهورها، منع من ظهورها التعذر، التعذر. yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax. kon xam naa tey lii lañ leen indi loon mooy ismu maqsuur. ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. lii mooy ismu maqsuur. voilà. yaa xam naa fi lañ ko yemale. haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.